Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk julidi mbokk ñi ñi deglu ci chaîne bi dañuy suivre waxtu nek ñing leen di neuy di leen ziaré ci aljuma ji bu baax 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 di ziaré képp ko xamanteni mu ngi deglu suñu audio bi wala suñu sétane suñu vidéo bi ñing koy ziaré bu baax baax tay nak inshallah rabbi dañu fasiyene ñew baye baaxé leen ñaari aya alquran yi ngeen di gis ci écran bi mu nek ay yo xamanteni yu bari njariñ la rawatina ci kep ko xamanteni da fay def walu jogante mo xam examen mo xam concours mo xam lu meuna don lepp lo xamanteni yang koy def bëgg suñu borom may la ci ndam ret ci walu keuyit ñu ngi lay wax ne insha allah rabbi jëfandikol secret bi ñu lay waja jox nek na ñaari aya yo xamanteni wax deug yalla kep ko ko jëfandiko ni la ko waxe ni ci katun yalla insha allah rabbi suñu borom mën na def nga bok ci ñi nga xamanteni dañuy réussir ci côté bobu an noy def way da ngay wut sa ben bik ak feuy gannaaw bo ubbe nak def kun bismillahir rahmanir rahim julli ci nabi sallallahu alaihi wasallam nga bind fatihatu kitab bam jeex bo binde fatiha bam jeex bu defé nga bind ay bi wala ñaari ay yi di wasabiquna sabiqun ulaika muqarrabuna mom ngay bind yang koy bind limu 55 adatu mujib boko binde 55 fois ay bi mom nga koy bamt non diko bind ba mat 55 fois moy wasabiquna sabiqun ulaika muqarrabun bam di 55 fois nga tejj tejj bi nak moy da ngay julli wat ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam nga tejj ko nga def ko safara waxtu wi nga xamanteni yaangi def examen wala waxtu wi nga xamanteni yaangi dem defi concours bobu ci jamono bobu waxtu wo xey rat insha allah rabbi fexel nga sangu ci bala nga dem waxtu wone nga sangu ci bala nga dem waxtu wone nga sangu ci bala nga dem insha allah rabbi kep ko xamanteni def nako ci walu jogante wala walu examen suñ borom mëna def da nga réussir ci lolu ta da nga bok ci ñi tan da nga bok ci ñi jël mu nek nak lu wër ñu tollu ci période bo wax deug yalla ñu am suñu suñuy rak ak suñuy sœur yo xamanteni ak suñuy frère yëp ñu ngi def examen ñu baxé len tay li ni képp ko xamna mënu ko jëfëndiko nako jëfëndiko ci carte na li ñaan yalla yalla def ci barké